motax bam ne inna khalaqnal insana min nutfatin amsajin nabtalihi faja'alnahu samian basira mu ne nit dañ ko bindé comme niñ koy waxé ci tok ndox bo xamni ci la jaar ba wax yoon yi nga xamni mom la jaar yépp waye dañ koy nattu nak moy bu xasse ba juddu yalla suñu borom dina ko jaarale ci ay nattu yo xamni mom lay jaar legi nak nattu yoy bu fekke wacc na ci kaw inna hadaynahu sabila yalla suñu borom jubal nako ci ñaari yoon yo xamni tegal nako imma shakiran mo xam nit ki mu doon ko xamni buy sant la nattu yi nga xamni yalla suñu borom tek nako ko moy mu doon ko xamni ab muñ kat la wa imma kafuran man na am mu doon ko xamni ku salis la moy weddi li nga xamni mom la ko yalla suñu borom tek ci ay nattu yo xamni mom lañ yor kon lolu buñ ko déggé rek ab message la bo xamni day léral ni képp ko xamni day dund ci aduna rek yalla suñu borom dina ko nam moy amul kenn kuy dund ci aduna te yalla suñu borom bis du ñew mu tek la ben nattu bo xamni bu la dab la kon nak nit ki dafa wara wajal bopam ci nattu yu nga xamni da ko koy tek dem gëm ni nak nattu yoy nga xamni yaakar na ni yalla suñu borom man nako ko tek mu wajal ko bopam bis bu ko tege bis dina ñew mu teggi ko moy ke yalla suñu borom li comme li ñuy wax du tej buntu tej fenêtre wacce rido par exemple nga jappé ko lol nga xamni da ngay gëm ni bis dina ñew kat nattu yi nga xamni yalla suñu borom momako tek bis dina ñew mu wacce ko dina mu wacce ko sama kaw kon lolu moy li nga xamni mom lañ koy jappé ndax muñ nak doko ñuy wax kenn ko am luddul nit ki da koy entraîner bu ñuy wax entraîner ko moy du da ngay tok di febaral sa bop wala ngay def lo xamni dalay gañ waye det do don ko xamni da ngay eppal ci aduna bi par exemple yalla suñu borom may na la wergu yaram waye wergu yaram gogo do ko jël bazar de ko ci lo xamni